اعتدي حبات الرمال وأثرى، صلى عليك الله ما غيث هبى فوق السهول وبالجبال وبال. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسولنا الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بوكي شيعي ñom day seen position ci sahaba yi lu leer nañ la moy dañ leena nono waye ndax ci ñom dong lañu yam dedet nonu ñu nono sahabatul kiram nonu lañu nono borom ñenti ngiri muy abu hanifa malik shafi'i ak ahmad nonu lañu nono al mutasawwifa kon bayyi wuñu kenn ma tax sufi bu and ak ñom wala lënk ak ñom da nga xamul seeni pass pass waye liñu nono sahabatul kiram luko raw nono nan ko mutasawwifay diko bind ci seeni téré so tambalé tay nono giñu nono al arba'a rawatina al imam malik bi nga xamni ci ngiram la senegal nek ak yenen rew yiñu wër bokku na ci liñ koy tuumal dañ nan imam malik borom xam xamu nguur la lolou mom yag nañ ko tuumal borom xam xame ñun imam malik min ulama as-salatin yeesa ci sen tere ñun la imam malik min ulama al-umawiyyin banu umayya ñoko fa tek mu leen di tawil ay di leen indil atay ñen ko bëgge di leen tarifal liñu bëgg ñu maam ñu tarif dañu dem ba xana imam malik nitu bidala won te ci ngiram la wa senegal nek dem bay waxat yeneen sax yu gëna doy war lolu ci al imam malik te lolu duñu ñëk ñi ñoko wax wëlis ñu mujj ñi waye ba ci ñi dund sax lolu dañ koy saxal ashi'um ahlus sunna bi nga xamni muhammad samawi moko def wax na fa yu demé non bo demé ci as-sirat al-mustaqim bo al-bayad an-nabati tuddi ko sirat al-mustaqim fi mukhalif ashab al-jahim man ko fay wax tumal al-sakh al-imam shafi'i ci askanam tumal imam ahmad ibn hanbal ni mom da da ngagn wala da da saga ali ibn abi talib ak ahlul bayt yoy yep di ay sos yo xamni nin ko don defé sahabatu kiram non lan ko defé ni waye nu ko raw tamit lan ngay fekk ci sen téré yi ñukay wax mutasawwifa yi bo démé ci hadiqatu shi'a bu al ardabili hadaiqu shi'a bu ahmad al ardabili dañ ci fekk ay mbir yu doy war ding ci fekk ban ni la sufi yu ni والعياذ بالله تي واخجي اي مجوس نيو لين تاني يساك فيك ني نيوم نيو مجوس خيت وي دينغ فيك شيعي دي دال تي كاو متصيف اي ني نيوم بو لين غيسي ني ذكر الله اك دي يوخو تا كاو فيك سين يوخو غوغو موي ييس يوخو مبام موي ناخ so demé ci sen téré yi dem nañ ba agalé ci mutasawwifa yi ñom ay zanadiq lan wal iyaz billah ak yeneen yu gëna doy war yoyu bo demé ci mim téré ni'matullah al jazairi al anwar al nu'maniya lu nekk la ci yak al mutasawwifa lutax nak ma indi li yeesa nga gis ab sufi bo xamni day japp ni mom dal man na lekko shi'a man na dem ak mom waye wallahi da fek xamul pass passam rek sa yu ko xamone deug dina ko moytu ta xamni nonam la mum su fekkon ni sax nak shi'a bi dalul ci kaw sufi bi war nako meuna sur ndax limu bañ sahabatul kiram ridwanullahi ta'ala alayhim
parce que nak ki bëgg sahabatul kiram ridwanullahi ta'ala alayhim fonku len so gisé ko xamni dalena fonkadi di len ngagne di wax ci ñom lu ñaaw yu bon yo xam ay tuuma la koku wuroto ko tek fenen kon lu jara baye xel la ñu len di jox dox dajaba benen wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ya khayral wara ارتدي حبات الرمال وأكثرا صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبال